yéen kay yand ceeg Baba Ndiaye. mbaa yéen a nga ca feetu Saint-Valentin nag daa tombeek réew moo xam ne ci guddi gu bët séddagul la nekk waxtu wi daal ci Sénégal bés bi la journée lu wax ji bëri nag l'armée bu Sénégal daal seen cofal del su ko naatable mukk ci réew mi déedéet te loolee nag mooy contrôleur u dëgg politiciens yi ci Sénégal ndax ñoom seen bopp ñoo yàq xolu askan wi ndax jamono ji xooli daal nekkul ci feet bi yëgle kaa bi ne Mamadou Dia daa tayle boppam ngir réew mi Cheikh Anta Diop tayle boppam ngir réew mi bés bi la journée am na ci ay borom kër yoo xam ne nag ñoom feetu Saint-Valentin yi def ko seen coro yi moo leen gënal fuuf feete ko seen jabar yi maanaam seen soxna yi daal ci kaw gàttal lii yëgle kaay groupe immédiat bi ne ginnaaw Monseigneur Benjamin Ndiaye ak Serigne Mamadou Makhtar Laye khalife général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour wax na dëgg ci tolluwaay réew Sénégal ndaxte moom góor gu tedd ga ci Tiwaawoon nee na dal ak jàmm dëgg lay woote ba noppi nag gars yi dem wujji dialogue bi ngir jàmm sax dakk ci Sénégal Le Soleil ne Tiwaawoon kay dal la wooteeg dialogue ginnaaw kaddu Serigne Babacar Sy Mansour laas ne moom Serigne Babacar Sy Mansour kay fatwa dëgg la def jëmale ko ci réew Sénégal tolluwaay réew mi ndaxte nee na toggeeg taal bi nag du jëriñ dara laata muy sàkku dëgg jàmmarloo yu am ci biir réew mi diggante askan week way takk deru kaaraange yi ndaxte moom xalif bi nee na loolu du jëriñ dara la lay wax Serigne Babacar Sy Mansour ne maa ngi waa askanu Sénégal gépp ñu jël seen jëm teg ko ci kaw Sénégal ndaxte nee na ci loolu lay xaati ñëpp la lay wax Vox Populi ne Serigne Babacar Sy Mansour kay nee na suñu bañee suñu réew Sénégal soobu ci guuta fala budd faw ñu dem ci dialogue waxtaane dëgg réew mi te ci loolu lay woo acteur politique yëpp ak képp koo xam ne jàmm réew mi daal soxal na la ngir ñu dem ci ay élection yu tegu ci yoon ba noppi leer nañ la lay wax suusoi ne njiitu réew mi Macky Sall ci état de siège la nekk de ndax muy waa Yewwi Askan Wi ak waa Aar Sénégal ñoom ñëpp nangu ñu bàyyi mu fu ñu jàppoon ndax bu dee waa Aar Sénégal te lañu gën a taxaw tem ngir dem ci ay manifestation waa Yewwi Askan Wi nag nee nañu duñu dem mukk wuy ji dialogue njiitu réew mi Macky Sall donte Monseigneur Benjamin Ndiaye wax na gars yi dox tànk jàmm ci diggante l'opposition bu Sénégal nguuru Sénégal ak wooteeb xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour Le Quotidien bàq bi kay léegi benn la ci réew mi te ñëpp seen kudu daal jàmm lay ràcc yëgle kaay ne moom président Macky Sall Blinken woo na ko ci téléphone ñu waxtaane tolluwaay réewum Sénégal waaye tamit cité privée nationale bi ñoom ñëpp ñu nga yëgu dëgg ci tolluwaay réewum Sénégal ndaxte nee nañu fi réew mi tollu li war dëgg moo ñu waxtaan xool ni ñuy def ba génn ci jafe-jafe gi sur Quotidien au commissaire des Nations Unies kay wax nañu ndaxte nee nañ kon seen bëgg-bëgg dëgg mooy jàmmaloo yi diggante ndaw yeeg way takk deru kaaraange jeex tàkk waaye tamit ñu bilante dëgg ngir ñetti bakkan yu rot ci Sénégal ñu xam dëgg daal fan la féete yëgle kaay bi ne waaye Yewwi Askan Wi kay tey la ñu gën a samp seen combat ngir lànk ñu dàq élection présidentielle ñu jàpp 25 février jamono jooju collectif aar sunu élection nee nañu manifestation bi ñu jàpp ni ki démb dàq nañ ko ba samedi te nag nee nañu muy taw muy naaj wala muy ngelaw dañ ko jàpp par la force ndax seen bëgg-bëgg démb lañu tollante ndaxte nee nañu élection yi kenn ko dàq l'observateur ne détenu politique yi ñu tëj ci kaso bi li nag moo tere nelaw njiitu réew mi Macky Sall turbine yéene kaay ne ginnaaw woote ci bu président Macky Sall bi professeur Moussa Baldé ak i naataangoom d'universitaires yëpp ñu ngay sàkku ci mboolem force vive de la nation ñoom ñëpp ñu wëji dialogue bi ngir dal ak jàmm dëgg am ci Sénégal laas ne ginnaaw génnu Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade ci Thierno Sall nag moo xëy dal seen kaw ndaxte moom jiite République des valeurs nee na muy Abdou Diouf te Abdoulaye Wade ñoom ñaar ñëpp seen taxawaay bi nag moo leen dëgg ñu woote dialogue wala boog amnistie fii ci Sénégal les économies Boubacar Camara mi ñu tudd ci négociation yi amee ci coowal Ousmane Sonko te Karim Wade tudd ko ci moo xëy di weddi kaddu yi ndaxte nee na takku ci lalewu ci moom jiite jéem bu ñëwaat dëgg la lay wax ni di leeral taxawaayam ginnaaw dàqu élection gu noon junju ci Sénégal ndaxte nee na ba mu koy wax ak jamono ji daal méngoo dëgg moo ci amee Boubacar Camara tolluwaay réewum Sénégal nag complot dëgg la te nag lu ji njaag njiitu réew mi Macky Sall mooy njaag ak allié mi nag li tax moom Boubacar Camara nag ni du dem mu ci dialogue bi ñu woote ci Sénégal fii ak conseil constitutionnel organisé wu ko sàkku teefam dëgg moom ji rek jéngu mooy ñoomal élection présidentielle ci lu gaaw jàll ci leneen beneen candidat bu samp ndëndëm te ñu rëkkale ko ci élection yi moo xëy di wax ci suuf ginnaaw jàppaleem jëm ci Karim Wade moom Amar Thioune nee na élection yi nag amal ko te Karim Wade du ci bokk loolu daal xel xalaatu ko mukk ndaxte nee nag loolu mooy injustice dëgg ci Sénégal Amar Thioune ne ñaari nationalité ñuy jàbbaajoo ngi Sénégal nag faux débat la te lu war dëgg nag moo ñu génnee ko ci constitution bu Sénégal laataa muy dikkaat dëgg ci menace yi nga xam ne moo nekk ci kaw bopp réewum Sénégal tur bi yéene kaay ne est-ce que Idrissa Seck tey ji nag tolluwaay réewum Sénégal daal joxu ko dëgg ndax moom jiital parti bi mës a jóg mukk di dox tànki jàmm ci Sénégal te li koy firndeel dëgg mooy jamono Covid bi ak dem kër Ousmane Sonko ngir seet ko ngir waxtaane réewum Sénégal yëgle kaay bi ne moom jiital parti bi kay Idrissa Seck léegi-léegi nag mën na jël ay mesures yoo xam ne day naqaree comprendre dëgg ci ndorteel gi waaye nag bu ñu demee jamono du dox da ko dox dëgg la lay wax ni te loolu nag moo am ci réew mi ginnaaw dialogue bi nga xam ne waxtu na ko moom président Macky Sall te moom Idrissa Seck nag sàkku ci ñëpp ñu wuy ji ko ngir jàmmi Sénégal yëgle kaay groupe des médias bi ne commission d'enquête parlementaire bi ñu sampoon ci Sénégal faatu na fa yàllaaw ndax fi ñu koy sampeek fu muy faatoo daanaka benn la te conseil constitutionnel nag léegi woon nañ ko ngir loi bi ñeer révision constitutionnelle bi ñu dàq lépp la lay wax ñu ne déet na waaye preuve yi nga xam ne la Karim Wade ne woon amee na ko ak waa PDS ginnaaw tuma yu lal ci kaw ñaari kilifa yu conseil constitutionnel yi ak premier ministre bu Sénégal Amadou Ba preuve yi lépp gas nañu ba mu xool suul ko le témoin Ousmane Sonko nag ma ngay weddi bépp négociation bu am diggam ak njiitu réew mi Macky Sall ginnaaw révélation yi ne amee na ak tànki jàmm yi Atepa ak Alioune Tine di dox ngir déggoo am diggam ak président Macky Sall Guy Marius Sagna ci Vox Populi ne moom Ousmane Sonko kay amul leen loo xam ne mën na ko négocier waxtu wi rawatina président Macky Sall lu dul intérêt askan wi rek laa lay wax l'observateur ne yar ko du ginaar yi nag ci guddi gu bët seddugul dëgg la ñu nekk ndax am na ci ñenn ñoo xam ne ci durub ñaari fan lu toll ci ñetti junniy cuuj la ñu ñàkk loolu nag bu ñu xaymaa suñu ko ba toll ci juróom benn million lii yëgle kaay bi ne beneen xew-xew yi jamono moo amee ci
Louga ndax collégien bi dañ ko jiin sàcc mu jël paako jam ko commerçant bi ko jiin ndaxte nee na waa ji ko bëggoon a violer mais da ngay seet loolu rek